dañuy jommi complètement ils sont tous déboussolés ñoom ñëpp dañu déboussolé ak seeni projet obsolète parce que du benn projet bu mucc ay bu ñu fi teg ba Sénégalais ji ci seen bopp dañoo jommi salaamaaleykum maaleykum salaam Macky Sall bi jël décret xaatim dàq naa la yàlla ne ko ah dàq nga ko waaw man yàlla maa koy jël dugal ko assemblée nationale la nga ko doon fay impôt et domaine nga fay ko lu ëpp loolu jox ko oto mu taxaw biir assemblée nationale kaddu dëgg mooy man yàlla dëgg mooy alquran dëgg mooy bàmmeel dëgg mooy yonent yàlla Muhammad moom Ousmane Sonko moo may taxawal man yàlla ci biir assemblée nationale jàkkaarloo ak yéen taxawaay boobu la amoon ci biir assemblée nationale mu faj leen moom rek xeex ak ak ñaata majorité yëpp demee ba bu jëlee kaddu dañuy daw jënd assemblée nationale ñoom ñëpp dañuy daw jënd bu xet la ñuy def ci biti parce que daf leen a faj ba finalement gis nga dëgg boobu buy dugg ci seen nopp daf leen di sonal mënatuñu ko muñ ñi fab seeni bagage fàtte ni ñoom askan bi moo leen di fay pour ñu toog assemblée nationale waaye mënuñu tëkku Ousmane ñu fab bagage bi bir jënd assemblée fu jàkkaarloo ak ministre yi Macky Sall di leen faj ci kanam sénégalais yépp moom du yéen doo leen moom moo leen man fuuf du mu leen jiitu dafa yàgg na dem ba yee sénégalais jeunesse bi tey bu Sénégal nekk ci jafe-jafe deret sax hôpitaux yi moom la ñuy woo ah sëñ bi deret manqué na de wax ci bopp wax ci bu waxee rek nga gis wax ma la militant Pastef wala wa PDS ñëppay jënd bu waxee rek sénégalais yëppay jënd dañ joxe deret banque de données banque de sang yi fees del macha allah kaar mu ñëw toog adduna di dox jamonoy dox Covid 19 bi ñëw fii gars yi naan masque façon communication bu nekk ministre yi wax nañ ko gouvernement bi wax nañ dépp kenn faaloo leen mais ba mu tàngee ba tàng ba mu xam ne fii mu këtt amul solution fii moom rek moo fi se ñu daw ci moom ne ko ah sëñ bi Ousmane foog nga wax de xay gars yi takk masque mais moom du président nañ lay wax président bi wax na def na lu ne raxasu na wane nañ ko def nañu ne mais lépp dug Sénégalais yi gëmuñu ci ko dugul ci bopp Sénégalais fii yow rek yaa fi nekk yow la ko yàlla jox yow rek sëñ bi waxal il faut nga wax pour nga sauver askan bi mu jënd ne Sénégalais takk leen masque non Sénégalais dañuy takk masque ba takkal ay xaj ñun fii Europe xaj yi sax dañu leen takkal masque Sénégalais dañuy takk masque ba takkal xaj yi ay masque ak ay xar Sénégalais fii bopp yi masque fii masque ñu ne déet mu dem Ziguinchor ne gars yi may leen deret ci ëllëg si ñëpp dem xam nga loolu mooy lan parce que moom la askan bi di déglu moom mi ngi këram mais mu ngi gérer Sénégal mu ngi diriger Sénégal kooku yàllaa koy def ci njiit yàlla ma ngay wone boppam ci à travers Ousmane Sonko mu ngi wone ak boppam à travers Pastef mu ngi wone ak boppam à travers coalition Yewwi Askan Wi yàlla mu ngi wax ak sénégalais yi jaare ko ci Ousmane Sonko di wax sénégalais yi nga xam ne dañoo tëx gumba Dieu vous parle Allah subhanahu wa ta'ala vous parle vous les Sénégalais faites attention buñ ko attaqué rek yàlla gën a taal mu tàkk merci Mbaye Modou ma jël la ana Mbaye Modou waaw fii Dabakh Malick moo fi nekk de Dabakh Malick rek waaw maam Abdou Aziz rek dëgg rek bismillah Mbaye yaa ngi ci biir waaw gars yi jàpp leen ci Mbaye xam nga boo duggee même car rapide ñu ne la jàppal ci Mbaye waaw Mbaye Modou yaa ngi ci biir jël naa la de Mbaye Modou ajouté naa la demal taxawalal sa portable Mbaye Modou nga dugg taxawalal portable bi voilà da ngay bismillah allo allo Mbaye Modou
allo Mbaye dugg nga de mais allo waaw ma jël la ci message bokk xanaa ma jël la ci message Mbaye Modou attends ma jël la ci message Mbaye ma jël la ci message Mbaye nga participer waaw ku bëgg a participer rek mu ngi noonu Mbaye Modou ok ma jël la ci message waaw allo waaw Mbaye Modou yaa ngi ci biir jël naa la waaw Ramasi gis naa sa appel waaw Mbaye Modou allo Mbaye allo yi daa baax waaw ñu ngi leen nuyu waaw ñu ngi lay fay defal téléphone bi haut-parleur gars yi dégg ma ñu waxtaan waaw def naa ko parle yaa ngi ci biir de ñu ngi nuyu sa mbokk followers yi lay suivre yëpp si page bi di nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di nuyu ñi nga xam ne ñu ñuy suivre tamit en direct si chaîne bi di ASID TV waaw la chaîne des patriotes ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di rafetlu seen commentaire am na solo lool da baax comme weekend bu nekk rek bu ñu yàlla ji mayee jot rek ñu dugg waxtaan ak yow am ay questions yu la laaj daal waaw léegi dafa am ay mbir yoo xam ne dañ la ko bëggoon laaj surtout nag si actualité jamono yi li si gën a fës bokk na si jëm si mbirum Doudou Ka ak kii di président Ousmane Sonko jàppante bi nga xam ne jotoon na am foofu ba d'après information yi nga xam ne jot nañ ko ak tamit ni ñu koy gis muy post bi nga xam ne kookee di Bassirou Diomaye Faye def ko si page Facebook am wax ne du jëm si mbirum président Ousmane Sonko ñu bëggoon waxtaan ak yow bëgg comme yow en tant que doomu Casamance nga dëkk fële nga xamante ne muy Ziguinchor ñu bëgg waxtaan ak yow tey si actualité si loolu daal waaw li si njëkk dañu bëggoon xam dabaax kan mooy Doudou Ka parce que Doudou Ka dafa mel ni sénégalais yu bëri dese nañ ko umpee xam ñu bëggoon xam yow mi nga xam ne Casamance nga waaw ñu bëggoon nga wax ñu tuuti rek kan mooy Doudou Ka waaw en fait dama lay wax tout de suite peut-être li ma xam ci moom bëriwul bu ma koy xam mooy bu mu duggee ci régime Macky Sall bi fël mais li ma xam ci moom xam naa ci kenn ci gestion ci FONGIP li nga xam ne moom la ñu am ci ay information ngi nga xam ne ku ko foofu Thérèse Faye dañu génne teg ci njuñ njaaj ak lu bël yu mu def waaye ci biir Casamance boobu bu ñu mënee Doudou Ka fa la dëkk Doudou Ka dëkkul Casamance bu ñuy wax dëgg booy intéressé histoire dégg naa si biir point de presse bu mu doon def mu doon lim ay mbokkam dëkk Casamance ak yooyu di wax ay sama waajur samay nangam ay mbokkam yi ñu fa suul sax ay waajuram maamam Guinée Conakry la jógee maamam moo jógee Guinée Conakry kii jur baayam Guinée Conakry la jógee dugg si Sénégal gan la ci biir Casamance tey bu ñuy xool ñu dégg ñi ko moom bokku ci ba muy dugg ñun ñu xam nañ ci jamono yi nga xam ne jamono yooyu mu ngi tàgg ci jamono yi Sékou Touré ak Diallo Telli ci jamono yu bëri ñi mel ni moom Doudou Ka ay maamam ñu bëri dugg si nañu Casamance ba ñuy dugg si tànku den la ñuy dugg si ak seen i caay ñun ci ak ombo fii dugg si bëri na foofu Ziguinchor bëri na bi ñu la xam nañ leen donc moom bu bëggee jaay ni moom fa la dëkk moom foofu bu ko tey foofu du fa dem Ousmane moo ko gën a dëkk Casamance moom yaay ji
moo dëkk Casamance mais moom dëkkul Casamance il faut que muy leer te dëgg naa ku mu naan ay mbokk ak Ousmane bokkuñu dara te dara booloo jeex ak Ousmane amul benn lien de parenté bokkuñu deret baayam bokkul ak baayu Ousmane maamam bokkul dara ak maamu Ousmane bokkuñu tous trafatal ay ni bu mu def toj-tojam ba pare porter un projet satanique ba pare ci ki nga xam ne dañ la xejal yow dañ la xejal da nga war yaa xejal la xejal say mbokk nga jëw nga porter projet boo xam ne da nga ñëw pour faagagal doomi région bi ñëpp xam nañu ni Casamance ci gaabu la bokk gaabu mu ngi jóge Guinée Bissau ba Nioro 33 provinces la ki ko téye contrôlé ko kan la Koring la mooy Ngali Sonko c'est la descendante de Ousmane Sonko histoire bi gën a jege rek Doudou Ka na laaj kan mooy Arfan Bessir Sonko pour walla ni rek Doudou Ka dëkkul Casamance sa baay fu mu dëkk foofu nga dëkk Doudou Ka Guinée Conakry la jógee ay maam donc yow suñu la xajale nga nekk dox dem ci biir réew ñi xajal la bëgg yow nga dem nga bew foog na ni yow réew ma bu ñu fañ la xajale yow yaa ko moom yaa ngi nax sa bopp dafa jot ñu waxante dëgg c'est un arriviste ñoom ñëpp ay opportuniste la kenn dëkku fa pour muy leer tey bu ñu tojee mairie Ziguinchor du ci am brique dabaax gars yi ñuy suivre ci en direct ASID TV nee nañ sa son dafa faible son bi waa du si man nag mënuma ci waaw mënuma ci dara nag nee nañ son bi dafa faible da ngay jéem a yëkkati sa portable bi wala nga jéem a jege portable bi bu baax waaw mais loolu son bi moom kooku waaw loolu la laal ci man pour le moment waaw ok nañ dema son bi dina ñëw après yeggalil waaw donc bu ñu demee benn nit ku mel noonu nga dugg ci kër nga fekk kër gi di añ ñu ne la kaay añ nga fokkati bool bi dañu war a taxawal wala ne yow attention yow kër gi bokkoo fi dañ la xejal pour nga añ kon da nga war a bokk añ bi ak waa kër gi doo ñëw rek fag ndab li bool bi dem taxaw fële di yuux naan maa moom bool bi te yow arriviste nga opportuniste nga dañ la xejal ci dëkk Ziguinchor boobu ñaata nit maire ñoo fa jógee Eken Carvalho fan mooy descendantam Carvalho lan la Cap Vert la nekk na fa maire te deret tuulu bakkan rotul deret tuuruwul Carvalho ñu ne si le maire si tukulóor la dem na ba mu nekk maire foofu ba mu fu jógee bal takkul sagar xëy ñu géej gi débordul bakkan deewul kenn agressé wul kenn Robert Sagna nekk na fa maire bal takkul sagar xëy ñu géej gi débordul kenn xeexul kenn reyul kenn deret tuurul Ablaye Balde nekk na fa maire Ablaye Balde yaay ji moo joolaa papa ji pël mais Ablaye Balde tey ak konit bu mu am ak yarute gu mu am mais il faut que ñu jox ko respect parce que loolu mooy être humain nit bal takkul sagar xëy ñu jéggi dobar moo nekk maire ba léegi lan mooy ndeyu moom mu ñëw Doudou Ka ñi xajal la ci réew xajal la ci dëkk nga ñëw dem ba bew ne yow yaa moom dëkk bi bay dem ba andi porté projet boo xam ne pour faagagal doomu dëkk ba fan la ko teg je lui lance un défi moom fan la jógee maanaam dama dégg ci biir publication bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye def na ko mu ne tentative d'assassinat la loolu lan ngeen ci am lu leen leer non ñun liñ ci am lu leer mooy musuñu bett ñoom ci loolu la ñuy xëy ci la ñuy fanaan ci la ñuy yandu ci la ñuy yeewu loolu moo mës a nekk seen projet ñoom ñëpp suba ngoon guddi bëccëg commencé ko kii réew seen patron bi kenn mënu ko dindi li ma ci métti mooy une partie de la presse corrompue nga xam ne duñu wax dëgg te yàlla tax duñu taxaw dëgg te yàlla tax te ñoom xalaatuñu seen bàmmeel gis nga réew loolu dinañ ci ñëw ci mbirum presse bi mais dama bëgg li ma la ci laaj nga tontu ma ci lu leer mais li ma la yéen renseigne xaaral ma ñëw tabax